rahmaani rahim. ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn soxna bu ñu doon wax Tamima bintu Wahab mu doon sëy ak ku ñuy wax Rifaaxa nag mi ngi ko canee woon toolu raisin, waaye Rifaaxa nekk na ku am diine ku am jikko ju rafet. benn bis nag Rifaaxa di doxantu ànd ak ñaari xaritam ba soxna si daal di leen di seen gis ne ñaari xarit yi ñoo dàq Rifaaxa fuuf. mu daal di ne ndax man war na ci man may sëy ak góor gu ñaaw gii, te ñaari xaritam yi sax ñoo ko dàq. daal di dikk nag ànd ak Rifaaxa dem ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ba mu yeggee mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, kii de sama borom kër la, ku am diine la, borom jikko ju rafet la, sikkuma ko benn yoon ci diineem ak ci jikkoom, waaye nag man mii maa doon sëy ak moom maa mënoon mënatuma, ma bëggoon mu may ma sama baat. ba mu ko waxee nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa di ne ko ndax di nga ko mën a delloowaat tool raisin ba mu la canee woon. soxna si daal di ne ko waaw. mu ne Rifaaxa ndax bu la delloowaate tool boobee di nga ko fase. mu ne ko waaw. mu daal di koy delloowaat tool ba mu daal di koy fase. soxna nag toog ab diir commencé di defarwaat nag suñu borom daal di koy baaxee yeneen borom kër bu tudd Abdurahman ibnu Subayri. Abdurahman ibnu Subayri nekk góor gu rafet, waaye bi mu jencee soxna si nag ñuy sëy ba mu yàgg, soxna si commencé gis ne lam daan am ci borom këram bu njëkk boobee amatu ko, lam daan yëg ca borom këram bu njëkk boobee yëgatu ko. soxna si nag daal di commencé gis boppam, jikkoy jigéen dab ko. mu jékki-jékki rek ne Abdurahman ibnu Subayri, yow de góor ñi ñoo la man fuuf. ba mu ko waxee nag Abdurahman daal di koy dóor. ba mu ko dóoree mu daal di daw ñëw ci soxna Aysa. ba mu dikkee ci soxna Aysa ne ko sama borom kër bi dama dóor, commencé kaa nettali li xew ci diggante moom ak borom këram bu mujj bii ak la xewoon ca digganteem ak borom këram bu njëkk boobee. ba mu commencé nettali bi nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dugg si. bi mu dugg see ne ko soxna Aysa radiyallahu anha, kii toog sa wet kan la? mu ne kii mooy Tamima bintu Wahab. ba ne ko moom nag dafay ñëw di jooyati su mbirum borom këram, waaye de man li ma jaaxal mooy dama xamut loxo bii ak mbubbam ak kolom gii lan moo ci gën a vert, man daal loolu moo ma jaaxal. bi mu waxee loolu yonte bi daal di ne nan ma woowal borom këram. ndaa dem woo ji Abdurahman ibnu Subayri. Abdurahman ibnu Subayri bi mu yegsee daa yegsi rek daal ne kii de waxut dëgg, daa bëgg a delluwaat ca borom këram bu njëkk ba kese. ba mu waxee loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne ko Abdurahman, ñaar ñii nga àndal say doom lan? mu ne ko waaw, ñii maa ngi leen di amee ci sama soxna su njëkk sa, amoon naa soxna. mu daal ne soxna si, ndax dangaa bëgg a delluwaat ca sa borom kër bu njëkk ba? soxna si daal di ne ko déedéet, bëgguma delluwaat ci sama borom kër bu njëkk ba de. mu daal di ne soxna si, boo eggee na nga muñ te nëbbal ko ay ayibam ak i sikkam, te boo yeggee na nga feeñal ay baaxam ak i jëfam yu rafet te bañ di feeñal ay jëfam yu ñaaw. kon mbokk yi, képp ku la yàlla booleel na nga xam ne kooku mooy ki nga xam ne moom mooy sab sak, te bu baaxee, bu mbiram baaxee sa mbir dana baax. mbokk yi, nañuy nëbbu suñuy ayib te bañ di génne ayibi jàmbur, ndax sa ayibi borom kër mooy say ayib, te boo ko génnee rek génne nga say ayib. kon mbokk yi, nañuy fonk suñuy borom kër, fonk leen seen borom kër, fonk leen seen borom kër, te di ko nëbb, di ko suturaal, tey feeñal ay baax baaxam, tey nëbbu ay sikkam. wassalaamu aleykum wa rahmatulah.